Baye Balla maa ngi lay fay. drapeau Bour Gueweul. waaw Bour Gueweul muy sama doom. ma fekkee lépp. muy ci kanamam. bokkee wuñu fi nag ndànd nañu bokkee. ndaxte sama maam le deuxième damel du Kayor. bi ñuy wax Amari Ngoone Sobel. Laman Dece fu Njóogu moo ko jur. Njóogu Malick moo ko jur. Majamba Jawaan moo ko jur. Jawaan ñuq moo ko jur. ñuq faam moo ko jur. ba muy jógee faam ku ndaa di ñëw maamu Bour Gueweul laa ndal ñu naan ko maxa seen képp ku dëkk ndànd Bour Gueweul mi sëb géwél la ndax soo demee tey Gaston mi yaayam dëkk ndànd di aji Sooda Fall Bour Gueweul ab géwélam la soo demee tey ñoom abu xoll ñi dëkk ndànd ak ñoom jiili Fall ñi dëkk ndànd ñooñu soo leen laajtee Bour Gueweul seen géwél la ndax seen maam laman la muy laman seynu kii nag maa ko yar maa yar Bour Gueweul kii nag day Ablaye Ndiaye Ablaye Ndiaye ngi nii xam lamb bëgg lamb mën lamb caaro yëpp bëgg ko mais Balla Gaye bëgg ko wax dëgg yàlla Sa Thiès bëgg ko moom nitu lamb la mu ñëw tey daal di ànd ak Ahmed Diaw. 26 mbokk yi ndeysaan stade baa ngi noonu mbokk yi ci la Bantamba TV une télé une vision ak la 2STV la télévision autrement ndeysaan mbokk yi jëlal li Gaston Production jërë ngeen jëf Bamba Thiam 1er janvier saa bu jotee sama xel day jëm ci bis bi ndeysaan la ilaha illallah waa lii rafet na lii dafa rafet lii rafet na de lii dafa rafet xel sori na tey ndeysaan neexul ba neexul mais lamb waaw lamb mooy suñu culture Bamba Thiam lu nekk ci biir lamb am na ko moom bilaay ndeysaan saa bu pétale ñëwee waaw xam nga ni Gaston Production sa xel dina dem ci moom ndeysaan moo tax ñaari mbëri ñu ngi ci digg géew bi Baye Balla ñaari mbër yaa ngi ci digg géew bi ndeysaan mbokk yi Alioune Seye numéro 2 mbokk yi moo ñu wan ginnaaw général bu Malika mbokk yi moo ñu wan kanam ndeysaan mbokk yi arbitre bi day wax ak ñoom mbokk yi ndeysaan bis bu rëy la mbokk yi drapeau Bour Gueweul mbokk yi les 18h50 minutes maanaam 19h moins 10 ndeysaan drapeau Bour Gueweul bis bu mag as bikaay mi ngi toog waaw bilaay ndeysaan ndeysaan président Malick Ngom mi ngi toog nee na askan boo ci teralee kenn teral nga ñëpp ndeysaan ndeysaan lii saa bu ma ko gisee 1er janvier sama xel day dem ci Gaston xaali meng la tur de l'arène yàlla baaxaloo bàyyi ma xam meng lamb ngi nii lamb dafa neex mbokk yi arbitre bi sifflé na combat bi mbokk yi les 18h51 minutes fii ci arène nationale maanaam 19h mooy 9 minutes kon ku ci daanu yow yaa njëkk a daanu ci année bi ci année bi waaw ku ci daanu yaa njëkk a daanu ci année bi yaa njëkk a daanu ci année bi année 2026 ndeysaan ndeysaan ñu ngi lewtoo ñoom ñaar ñu ngi leewtoo danda kum danda sore la ñu woote général moom la ñu jàkkaar lool Alioune Seye numéro 2 moo ñu wan ginnaaw ndeysaan ndeysaan mon ami mon frère Malick Niang Milo Niang borom Chicago maa ngi koy nuyu bu baax a baax ànd ak Petit sama xarit Cap rond-point Pikine ndeysaan mi ngi ñuy seetaan ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ña ngay lewtoo ñoom ñaar ñu ngi leewtoo ndeysaan combat bi combat stratégie la waaw waaw c'est vrai que ni l'expérience face à la jeunesse la waaw xam nga parce que Alioune Seye numéro 2 moom moo jiitu général ci lamb xam nga buñ nee xeex da nga koy jox Alioune Seye waaw waaye buñ nee bëre da nga koy jox général waaw ku ci nekk ñu xool tey nan la wane ni mu njëkk ba mais ku ci nekk am nga avantage ci lamb boo xamante ni ci combat bi ah kii xeex bi avantage am la muy Alioune Seye numéro 2 waaye ki nga xamante ni moom mooy général bëri bi avantage am la. mais ndax lii jeexal na combat bi général li muy bëri d'accord ma. jeexalul su ma doon may moom damay ñuuxu Alioune Seye numéro 2 waaw. combat rapproché laay bëri ak moom jéem a loxoom jub ma jéem ko jàpp ñu bëri. xam nga su ma nee man maay wàcc ci mbapat yi man maa mujjee bëre man maay xale man maa gën a soxla kon saa bu arbitre bi sifflé damay dagg jéngi yi dox ñëw comme nii muy def. arbitre bi sifflé waat na combat bi ñu ngi lewtoo ñoom ñaar ñu ngi lewtoo di dox latéral Alioune Seye cokkaas na Alioune Seye numéro 2 ak général. dafa mel ni général moo ëpp laf. waaw général moo ëpp laf waaw mais xam nga loolu rek doyul Zéné Alioune Seye Zéné day xeex ak moom ah Zéné mi ngi koy fekk ci mënin bi Zéné mi ngi fekk si Alioune Seye ci mënin bi day fekk waaw Zéné
Zene mi ngi xel fekk si Alioune Seye ci minute bi la ilaha illallah dañuy xeex. ñoom ñaar ñu ngi xeex. dafa mel ni am na ku sa lappataake wa dañuy xeex. dañuy raag en général tey bett na ma vraiment mi ngi xeex. waa lii bu yàgg la woon. bu yàgg la woon. bu yàgg la woon. ni nga bëgg a def nag loolu jeexal na combat bi. bu yàgg la woon. mu ngi doon ci suuf. combat rapproché daw jàpp. et puis général tey dafa xeexaa dafa indi xeex. waaw général addina yëpp dañ ni Alioune Seye ko daa xeex mu ñëw indi lii. mu ñëw indi xeex. waaw mais na sóoraale te xam ni kii mëninam la. Zene bal na ko. mi ngi xeex doo ko ci fekk si. Seyde ak général. ba léegi ci la. jàppante nañu. ñoom ñaar jàppante nañu. Seyde mi ngi ko ndengeñ. général dafa diis. général dafa diis. moo tax avantage am ci biir combat bi. waaw ba pare dafa war a gaaw. mooy mu jàppante. waaw. avantage am ci biir combat bi mooy mu jàppante. gis-gis bi yëpp benn la. mooy général bëri bi mooy avantage bi. lii mooy avantage bi nag général. waaye boo xoolee Alioune Seye dafa jël bopp bi. waaw daf ko ndengeñ da koy xañ bëri bi. daf koy xañ bëri bi. man général nii muy taxawee bëgguma ko. day tax Zene li mu bëgg a def du ko mën a def. ndeysaan Alioune Seye 2 mi ngi noonu jàppante nañu. ñoom ñaar. ndeysaan. ndeysaan lamba ngi nii. waaw lamba ngi nii. bis bu ne am na fi. des fois li ngay bëgg ak ni muy demee du doon benn. ndeysaan fii la Balla Gaye numéro 2 bëri woon ak Bombardier. waaw fii la Balla Gaye numéro 2 bëri woon ak Boy Niang. ndeysaan mbokk yi fii la Modou Lo bëri woon ak Siteu. Yékini ak ndeysaan jàppante nañu. luy bëgg a xew. jàppante nañu. waaw dañuy génn saako yi. waaw. ah su ma doon Seye 2 damay génn. su ma doon Seye 2 damay génn. mais Alioune maam Eumeu Sène ak Fana Fido. waaw mbokk yi arbitre bi arrêté na combat bi. arrêté na ko. léegi da ngay seet. mbokk yi Alioune Seye am na benn avertissement. deuxième sifflet ngi nii. ñoom ñaar arbitre bi sifflé waat na ko. arbitre bi sifflé waat na combat bi Bamba Thiam. Malika moom moo nekkee à gauche. ndeysaan. Alioune Seye numéro 2 moom moo nekkee à droite. ndeysaan. sa xel dem na ci père Alioune Seye. waaye bilaay ndeysaan. ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. ñu ngi lewtoo mu ngi koy cadré. Zene mi ngi dox ci kawam. général mu ngi koy cadré. Zene mi ngi koy cadré. Zene sànni na benn coup. Alioune Seye mi ngi wër-wërloo ak moom. bon c'est vrai que ni dama yaakaar ni fii gauche bi nga xamante ni Zene teg na ko. moo ko sonal daf koy handicapé tuuti. pour mu def li mu bëgg a def. waaw. ndeysaan gisuma Dibour création waaye xol ba sedd na. dafa mel ni général dafa seetaan Alioune Seye 2. ndeysaan Dibour création maa ngi lay nuyu. nit ku baax. a foog na séeréer mexe si maanu. Imam Abdourahmane Thior borom Baasul ak Bassar moo na ni. mais Mamadou Mbaye sa xel a ngi ci moom. ndeysaan Mamadou Mbaye ma nga ca Maroc. maa ngi koy nuyu bu baax may jëri wuule. mais ndeysaan ñu ngi demante ay baaraam. Asbekaay. ma nga ca kaw. ma nga ca kaw toog. ñu ngi koy souhaité naan ko happy birthday to you. waa ñu ngi koy souhaité joyeux anniversaire. di ko ñaanal jàmm. dem na ci làmb lu ne. ndeysaan arbitre bi arrêté na combat bi. Alioune Seye am na ñaari avertissement. ndeysaan sëñ Mourou Fall borom guy gi. ndeysaan ca kër Ndiaye Lo. ñu ngi koy béggee bu baax. Lamp Faye Diourbel le grand mara ñu ngi lewtoo. ñoom ñaar ñu ngi lewtoo ba léegi. ñu ngi demante ay baaraam. waaye ba lan la ñu yaakaaroon lu bari amul ci combat bi. déedéet. luñ doon foog lu bari amul ci combat bi. déedéet. waaye nanu dem. ndax jàppoon nañ ne arbitre bi demante ay jeex. ñoom ñaar ñu ngi lewtoo ba léegi Alioune Seye mi ngi an yeer. mais Alioune Seye aussi bu nu fàtte nii. dëgg la compétition yi du benn. mais Alioune Seye néewul doole. déedéet te naqare ku naqaree bëri. mais il est très sérieux. fawul falluwul. ndeysaan tey borom mu jaan mat sam xel dem ci dee. waaw daanu daan fëgale bu daa daanu. xeex raak. mais général est-ce que du def ndànk général. ba pare Zene actuellement nii Zene moo dirigé xeex bi est-ce que du def ndànk. Alioune Seye saa bu yeewoo ca xeex dina dégg mu ñëw. waaw xeex raak. daanu na Alioune Seye daanu. Alioune Seye daanu na dafa jël. général bu mel ni que daan na Alioune Seye ñu
sant yàlla alhamdulilah. alhamdulilah. alhamdulilah rabbil alamin. combat bi tey lan moo tax nga diriger xeex. waaw c'est normal ñu lay jàmbaar lañ. vraiment xam nga tey waa Yëmbal waa Malika waa Benn Baraak waa Kër Massar waa Ba Ñaax waa Boune waa montagne waa Mbogos ñëpp nekk sama ginnaaw. dooleel ma lii rek laa leen mën a fayee quoi. ñu bëri dañu jëloon xeex bi jox ko Alioune Seye numéro. ñu lay jàmbaar lañ. tey nga ñëw jël xeex bi. waaw tey ko amee. c'est normal diriger combat bi. waaw xeex ak sa adversaire cadré ko. lan moo xew ci diggante bi général. waaw dama am staff. Talla Diop mention spéciale. sama waa écrit waa Benn Baraak mbooloo. wax ñu ne xew ci 100% Yëmbal xaw ma seen fay. Zene nëbbu nga ñu sa bopp. billahi wallahi wa taala gars yi xaw ma seen fay. nëbbu nga ñu sa bopp. dañ may liggéey loo. dama gis ci biir xeex bi benn moment bi jël bi am. mu dóor lay kuy yu dal. nga encaissé kuy. nga reesal kuy. daje ak moom. mu ñëw nga sas ko benn birkit. daa mel ni birkit boobu moo jaxal ko. waaw c'est normal. lu tax loolu. billahi wallahi wa taala. yàlla defal jàmm. billahi wallahi wa taala lu ma baax barke Alxuraan karim. jàmm ci yow bu wér a wér a wér. looy wax Malika aw ma seet. combat bi daf leen a ñor barke Alxuraan karim. dañ leen a laaj mais ñoom combat bi daf leen a gënal combat bu si mës a jaar. parce que combat capital la parce que xam nañ fi mu mën a yóbbu seen mbër. dëgg la wallaahi aw ma seen fay tey gars yi ñëpp a génn dooleel ma 100% bi ñëpp a génn nekk sama ginnaaw xam ne tey ñun fi ñu nekk nii du suñ place ñun dafa am fu ñu teg suñ bët te foofu lañ jëm di ñaan rek yàlla nañ yàlla suturaal. am na wax boo ma waxoon. waaw dama la invité woon nga ne ma kii di way Lac de Guiers 2 la soxla. non non xaw ma ko kooku xaw ma ko. dëgg la maa kaay ma la kaay. damaa gis ne arbitre bi daa bi woowee. nga taxaw ak moom fële. am loo ko wax ba joxoñ bu dig ma ne xoolal Lac nu ngay wax ak Lac moom ba joxoñ bu. non Alioune Seye ko wax. Alioune Seye dama koy yor lépp fukki at. combat bu métti la ci man mooy xale bu yaru di gor mais kii saa yu bëree xeexkat bu dee droite lay xeexee boo fàttee gauche droite bi tafu ci côté droite bi te ëpp la kattan bu déclenché di nga ko jàpp wala da ngeen di daje mais boo taxawee déglu xeexkat bu droite lay préparé pour mu ñëw nga taxaw léewtoo bëgg a ragal boo déclenché bu la nattee da lay dóor da ngay daanu moo tax yàlla nañu yàlla defal sutura en tout cas Alioune Seye maa ngi koy encouragé. mais Lac yaa ngi encouragé Alioune Seye mais xale bii wax naa ko keroog da ngaa ñëw ci moom en tant que ménager bàyyi ba la mbuut nu waxante dëgg nu gis changement ci général gis beneen général ci xeetu bëre ak ci tamit nekk leader. Lac loo liggéey ci xale bi ak loo teg ak moom ba loolu mën a am. as gor dafa ànd ak Talla Diop muy sama rakk dëkkoon ginnaaw raay di doomu Banda Diop li may xëpp nag 30 ans di sama mbokkum Kajoor ànd ak Daouda Soumaré xale bi fi mu dëkk ci Malika ñun dañ fa am magasin sama rakk ñi ñuy wax Bamba moo fa yor sama njaboot dañ koy xëy ñu ma bokkal ndey ak bàyyi 2 personnes la ñu ak équipe bu mat nañ 5 personnes muy kër sëñ Ablaye Thiaw Laye may nuyu sëñ Thiaw Laye doomu sëñ Ablaye Thiaw Laye moo ma joxoon magasin boobu jox ko sama rakk xale bi fi mu dëkk ci Malika dañ ko war a jàppale ak Yëmbal c'est un champion à venir amatul du muy demandé kenn écurie Falaye Baldé la jàngi bëri bi mu matee li mu doon dem na écurie Malika ànd koog Benn Baraak nekk fa di liggéey waaye man boo ma doyloo jox ma sa bopp dinaa la conseiller mais Alioune Seye du courage gor la junit la. mais lan moo tax Lac ci Lac de Guiers nga ne ko demal. non Lac de Guiers amul lu ci wala ay réaction. Casamance laa jógee du ñu jógee Casamance ba fii war a ñàkk ñun soxla ñu Lac de Guiers Boy Niang lañ soxla. am ngeen soxla. Lac de Guiers dañu kaa suur de Boy Niang lañ soxla luñ combat ñuy jox depuis Jam Teeri ak kii Forza Boy Niang yi dañoo yomb. appliqué waa gis nga kontaan continuer rek noonu la demee nag Papis Lac de Guiers mu ko indi daa saraxa Alioune Seye moom na ñëw. mais booy bi nee na ah noonu la fi defoon franc ba franc bàyyi ko fi général beneen combat bu bëre waatee roi des arènes lay bëreel incha allah. ma ne Boy Niang amul combat na ñëw na Boy Niang ñëw général du moroomu gars yi Lac de Guiers li la xamoon moo doon mos a def Alioune Seye 2. lamb gi Yëmbal déggoo li ma la wax kuy wàllu yar fi nga dëkk daal tëggul man ñibbi naa Yëmbal bu yàgg kenn waxal ñibbi naa Yëmbal. combat bi diisu na ñu jëloon xeex bi yëpp jox ko favori Alioune Seye 2 te loolu feeñu fi
lamb ji barke alxuraan karim li si xaw yëpp sama loxo ni laa ko téewoon sama loxo lamb ji ndam rek mooy zone arrangé suñu borom may nañu ko dañuy sant yàlla di wax Alioune Seye bi courage quoi voilà. mais est-ce que yomboon na tey dajeeg mbër mel ne Alioune Seye 2 maîtriser ko nii. yombul parce que ku la magee 10 ans de carrière si biir lamb mu nekk tey l'expérience face à la jeunesse tey nga fexe ba génn si combat bi dafa nekk loo xamante ni lu jafe la grand frère dañ génn may booy bi chance ñun yëmbal dañoo soxla roi des arènes quoi pour l'instant man instant nii bu doon léegi la ma dugg bëri carrément léegi nii préparé combat nii ngay préparé combat capital ñaar la bis bi jaral la nga bàyyi loolu ñëw teew non c'est sama deret la wallahi Azim te bis bi nekk na bis boo xamante dañoo ñoroon ñun waa yëmbal parce que lamb ji moo ñu waroon jëlee si cour bu ndaw bi yóbbuñu si cour bu mag bi kon pour l'instant yàlla suñu borom dogal na mënuñu dara amuñu dara dogal na ñu am ndam saa si kaw lañ jëm ñun moo taxoon ñu bàyyi suñu yite yëpp bàyyi suñu voyage bàyyi suñu lépp ñëw si lamb ji voilà prochaine incha allahu rabi ñu dem jëlee ko incha allahu rabi bu ñor fay naa la bu baax combat bi tey ni mu jeexee xaaroon nga lii. ñaar daa leen di wax ñaar yàlla. fur bu yàgg lakk mburu ak fur bu bees bu ñu lakkee mburu bu du nuroo fur bu yàgg lakk mburu ak fur bu bees bu ñu lakkee mburu bu ko génnee du couleur ba du nuroo bu yàgg lakk mburu mooy gën a xor mooy gën a xam mburu. yàq bu màggee ak yàq bu bees bokkul yàq bu bees ak yàq bu màggee bokkul xam nga wax naa ci benn émission mooy leen Alioune Seye 2 kii nu mu tudd Alioune Seye 2 gëj naa daan mbër ca fëgg kii yanda ma ne Alioune Seye 2 fu ko siy jàpp jël la ma ne Alioune Seye 2 mënul xeex parce que benn loxo lay xeexee boo ëmbee loxo droite bi du koy dóor te du fayu wax naa ko li TV démb rek parce que léegi soo xeex bi dañu doon Alioune Seye la jox favori ci xeex. wuy ma Ziye toolatul fu muy jubal ci làmb Ziye borom xol bu rafet la moo boole njaboot yëmbal yëpp buuf leen man sax moo may indi man. sant yàlla. billaay kontaan rek barke Serigne Touba Mbacké. Ziye fii du place am yow wër na yàlla lamb yëpp xam nañ loolu. daa am ñu mu war a bëreel si kaw ñu ngi koy ñaanal yàlla ko ndam li jik xam nga ku ci topp nag na ñëw. mais après classe ba léegi gisaatu. waaw mais ñu ngi si adversaire la du si man de man moom pare naa pour bëre ñëpp waaw si adversaire la nekkul ci man quoi man ku ñëw rek ma bëre yow incha allah jaajëf.